asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa àdduna yépp maa ngi leen di nuyu fii ci maanaam Soufianké TV am nag loo xam ne dama ko indiloon mbokk yi te mooy loo xam ne lu sonal doomu aadama yi la ma indi woon ci nag loo xam ne dama leen koy baaxee ngir ñu fajoo ko. lenn li mi ngi jëm ci feebar bi ñuy wax cancer de foie, bi ci des ñuy jëm ci feebar bu ñuy wax soppis mu sonal doomu aadama yi lool, ak benn bi nga xam ne daanaka fi mu ne nii ñépp a ko am muy jabet. ma ci indi saafara di ko baaxee ñi nga xamante nii dëgg-dëgg sonal na leen, ñu koy barkeeloo di ko jox nit ñi àddiya ci barke Cheikh Ibrahim mi sama sëriñ. li nga xamante ne nii mooy cancer de foie, ñi ngi leen di wax ne képp kum gaar da ngay ut reenu karité bu sew, reenu karité yu sew ngay ut nga boole ko ak xasam yiir ak reenu ngoloñ, moom nga koy boole muy ñetti reen, maanaam ñaari reen ak benn xas. reenu karité yu sew ngay ut boole ko ak xasam yiir boole ko ak reenu ngoloñ, yooyu ngay boole xooj ko di ko naan. su fekkee ne danga am cancer de foie, incha allahu yàlla dana ko saafara ci wér ci nu mu gën a gaaw. loolu maa ngi leen ko jox yéen mbokk yépp ngir ngeen jëriñoo ko. su fekkee ne soppis moo la gaar, dangay ut reeni fuuf boole ko ak reeni wës-wësoo ak reeni dibitoon, ñu ñetti reen. nga bind wala nga bind lu faatiyatul kitaab bu sell ak ixlaas, nga boole saafara soosu noonu ak reen yi ma la wax nii, ñoom ngay boole xoojee ko saafara sa di ko naan. incha allahu yàlla dana saafara soppis boobu noonu incha allahu taala. ñuy waxit ne ñi nga xam ne jabet daf leen a sonal, te loolu moom xam naa ne réewum yépp la, jël leen lii ma leen wax nii ngeen def ko ni ma leen ko waxee. dangay ut reeni xom-xom, wala reeni xom-xom ngay ut ak xasam grenade, nga boole ko ak xasam rëb-rëb, yooyu ngay boole nga baxal ko ci juróom benni liitari ndox di ko naan. incha allah mu wér ba boo demee ci docteur dina la wax ne la fan la sa jabet di jaar. loolu nag man Baye Cissé Mbaye ndaamal baay li maa ko jagleel waa réew mi, ndax xam naa ne loolu lu leen sonal la. ñuy wax nag ne képp koo xamante ni soxla nga ci maanaam da nga gis ku lekk ñam waxaay bu ko sonal, wala nga am prostate, wala nga am picc kajoor, wala nga am kuli, dégg nga, wala ndoxu siti, wala ku soxla dolli kàttan góor, yooyu yëpp incha allah boo ñu wooyee ci suñ numéro te mooy 77 306 42 96 wala 78 308 52 98. incha allah dinañ ci dimbalante ak yow ba yàlla def jàmm. loolu lañ waxoon ne dinañ ko indi. asma it nag su fekkee ne daf la sonal, ñu ngi lay wax ne la bët bu set boo xëyee bala ngaa lekk dara naanal kuddu lem. boo ko saxoo incha allah asma ba dana la bàyyi. wa ma zalika ala llahi bi aziz. wassalaamu aleykum wa rahmatullah. jërëjëfe Mawlana Cheikh Ibrahim Niass.